da ngeen a jàng xasida Mawaahibu ma am lu ma yëg man duma ko miin mukk ndax fi mu nekk nii boo déggee tur wi rek maa ngi koy wax sëñ Kebe mi ma naan ko lii daal neex na neex goo xam ne daal doy ni kéemaan boo ko déggee nag da ngay def ne daaj bi laay wax waaye Mawaahibu li ci sëriñ bi dëxëñ yëpp kenn mënu ko xam waxuma sax yeneen téere yi waaye moom dafay téere boo xam ne bii bu ko fi sëñ bi bàyyi woon moom kenn rek doy na sëkk ndax ni mu woowee suñu borom ci tur wi ak ni mu woowee yonent bi moo la koy xamal naafi la woowee yàlla aji jëriñ ji nga xam ne lu la waay mën a wax koo gis ku baax jëriñu la bëgg ashaafi la woowee yonent bi kenn ku ci nekk fekk àggagoo ci mu ramm la loo defee ne am nga ko ci moom amagoo ko ci moom ba dégg ngeen li ma wax dama ne yonent bi ku àggagul ci mu ramm la loo defee ne am nga ko ci moom amagoo ko ci moom moo tax mu ne mawaahibu naafi ndimbalu yàlla kenn mënu ko ñàkk ramm ko yonent bi benn jullit mënu koo ñàkk kon yéen ngi bëgg a dégg li ma wax moo tax mu ne mawaahibu naafi mawaahibu an naafi may yi nga xam ne mu ngi jóge ci ki nga xam ne njariñam munta ñàkk yàlla moom kum jëriñul amul te kum téye njariñam ci moom fi saasi yaa koy xamal sa bopp kon njariñ loolu ak yàlla na yeex ramm ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne bis pénc la yàlla nañu suñu borom dugal ci biir te ñaari tur yooyu yàlla na ko sama borom defal bu ko defee nag taalibe lu mu bëgg lu taalibe bëgg mu ngi ci Mawaahibu ciw melo ak ci doxalin lu sëriñ bëgg mu ngi ci Mawaahibu ciw melo ak doxalin te dinaa ko leeral ba ngeen xam ko xam naa nag du fi xaj mooy Mawaahibu mooy téere boo xam ne sëñ bi tagg na yonent bi ba mu àgg te tuddul turam lu jafe ngoog soo ko waxee nag ñu ne waa ji de wax na kéemaan waaye lu jafe ngoog xam nga lu tax mooy ku dul yonent bi soo waxee ci moom ay melo bu yàggee am keneen ku ñu foog ne moom ngay wax ndax day yor melo yooyu waaye yonent bi rek ngay mën a tudd melo yu toll ni yi sëñ Tuubaa tudd ci moom ñëpp xam ne moom ngay wax te tuddul turam boo duggoon fii ci jotaay bi ne aka jàmbaare aka bëgg sëñ Tuubaa kenn ku ne ci ñun am na ko xelam di dem walla boo ne aka jub kii sëñ Daroo dana jàpp kenn sëñ Mbodj jàpp keneen sëñ Kebe jàpp keneen Baye Fall mi jàpp keneen kon dégg ngeen ni ma waxe lu jafe la maanaam tudd téeméeri jikko yu teg te xel du dem ci kenn ku dul kenn te tuddoo turam kat Muhammad amu ci de aw melo rek melo yi rek la ko woowe te melo yooyu sëriñ si képp kuñ ne yaa ngi jiite dara ci saayir ak ci baatin ci melo yooyu rek ngay mën a jaar ba am li nga bëgg waaye bu dul loolu doo am li nga bëgg maanaam li ñuy jàngale ci université yeeg management ak njiiteeg directeur ak yooyu ñuy wax yëpp xamuñu ne buñ jëloon moyen bu def ko ay séminaire teewlu ko maanaam dootuñu jàng ci kenn dara nu kilifa war a mel daañ ko xam nu citoyen war a mel daañ ko xam xam nga lu tax maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam la joxe ngir ku bëgg a nekk kilifa xam nooy def laxat kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy exemple bi gën a mag uswa xasana boobu la andi ci Mawaahibu daal di andi saxaaba yi tamit taggu leen ci seen tur di gisoo ci Ousmane de gisoo ci Omar gisoo ci Aliou gisoo Abou Bakrin comme ni mu naan ci muxaddimaatu lamda tagg sëñ Tuubaa daal kenn xamul lu mu doon ndax ni muy wax ci muxaddimaat day jaar ci seen tur foofu mbir la ndax sëñ Tuubaa daal kenn xamul lu mu doon ndax muxaddimaatu lamda day woy ba mu yàgg xam nga sëñ bi buy woy
liy wax di ànd ak moom kenn xamul nu mu toll li ruuxi lisaanun sëñ bi neen damay wax ba mu yàgg sama ruu loolu nag da leen di ëpp neen day ëpp nit ñi saa bu ngeen gisee ma wax lu nit mënta xam sama ruu moo wax te moo leen mag fuuf maanaam sama ruu at yi mu am neexut a xam mu ne lil xal bi lisaanun léeg-léeg sama xol mooy wax te sama xol li ci nekk xajul ci àdduna ci pas-pas ak yitte ak jaamu yàlla bu ko defee bari na xaside yoo xam ne alxalbu la tàmbalee dégg ngeen xam nga loolu gis ngeen alxalbu min nii fii zal yow mi xat salima wala mu ne xal bii lahoo fi itaabi jismi takaraaru li annahu lil huda wa nuuru jëraaru bokkul ak xaside yi mu naan wajaxtu wajhi xasida wajaxtu bokkul ak xasida yi tàmbalee alxalbu dégg nga waaye muxaddimaat bi muy tagg yonte ba mu yàgg junj na ko ca biir sax ne la yaxuulu lisaanu xaali li kun xadiima man ndekete day wax ba mu ci biir lisaanu xaal wax ak moom te du waxam kaddu gu jóge ci suñ borom la am na bayit yoo xam ne ci biir xasida yi du kaddu sëñ Tuubaa suñ borom a ko wax direct xam nga déglu la nag li may wax xam nga waxu daanu moom bokkul ak wax loo xam ne ñi ngi koy waxal sëñ Murtala nee na bay wax ak ay gor da nga leen di wax loo xam ne dañu xam ne dëgg la nga xam ne dëgg la nee na moo gën ci wax nag ndax xam nga aya xaadimal muxtaar laa tan sa saxaba ko ay yow jiwrinu ku nu tànn ki bul fàtte saxaba yi xam nga loolu dafa am lu ko wax mu mel ni dafa am lu mu wax ci diggante bi loolu binduñu ko de mu ne fàtte saxaba yi lu ko lu muy jur kooku ne ko fa man yen saxu fal matxu matxun mu xatta u rasulullaay boo waxoon ci moom ba géex boole woo ci saxaba yi juum nga juum bu rëy waaye li tax nga xam ne sëñ Tuubaa ndigal rek ko ñor ba lisaanu xaal wax ak moom rek xam nga nekk fa sax naan maa ngi jëm saxaba yi dañuy Abubakar Siddiq rek waaye xam nga loolu mooy buñ la diggalee nekk daa tax ba bayit ba jàllale ne Abubakar Siddiq zu sidqi wal wafa rafiqu nabiul Mustafa xaare an ba daal di dem nag tudd leen ñoom ñëpp yaa ngi dégg waaye ci Mawaahibu tuddul seen tur seeni melo lay tudd te melo yooyu nag mooy melo murit ah baat bi mu jëkk a tudd Abubakar Siddiq ci Mawaahibu xam ngeen ko alal atiixi xam nga Abubakar bi mu koy tudd dëggu rek la andi ak ngor ak yooyu Ousmane noonu Aliou noonu ñoom ñëpp noonu léegi Mawaahibu bi muy woy bi ci biir suñ borom da ko ne da nga may defal ci biir woy wi loo xam ne kenn musu ko woy ci làkku arab xam nga moo tax Mawaahibu bañ ko dugalee ca yeer ma ba mu duggee ca pax ma te ñu gaaw suul ko xam nga loolu sëñ Moussa Ka ko wax waxuma ko nee na daa fekk jigéenu àjjana yi ñuy woy Mawaahibu ci biir léegi boo ko waxoon tey jii nit ñi ne waaw fu mu teg loolu waj alxaa mi ma tattaxanaa biha xóorul in wal wildaanu fi jannati lati wa idal muttaquun Mawaahibu bii def ko jigéenu àjjana yi nañ koy woyantoo xanaa loolu buñ ko waxee boo déggee loolu doone waa ji daanoote na murit lu leen neex wax wal wildaan nee na gone yi yor réception yi ci àjjana sax Mawaahibu la ñuy woyantu moo ko ñaan yàlla ba mu duggee nag su nee na wayaat na Mawaahibu ci biir foofu ndax suñ borom moo ko ne wayalaat ma ko mu wayaat ko foofu ni muy woowee yonent bi nag benn baat bu mu ko woowee aaya alxuraan la ba Mawaahibu daj xaysun afaada man istafaada xalal loolu xam ngeen xaysu mooy lan Mawaahibu baat bu mu taggee yonent bi baat baa ngi ci alxuraan xam nga xaysu fu mu jóge inna allaha indahu ilmu saa
wa yunazzilul xaysa xaysa boobu la wax wa ya'lamu ma fi larxaam mu daal di jàll ne wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut wa ma tadri nafsun maza taksibu xaddan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut xaysu yàlla nee na man rek maa xam luy xaysu mooy taw bi nga xam ne bu laalee gàncax rek mu ñor taw boobu mën naa jiitu mën naa ne ci digg bi mën naa bari ndox mën naa ñàkk ndox taw bi mën naa doon wis sax waaye foofu la secret nawet nekk ndax nawet léeg la mu bari ndox yàqu walla te gars yi defe nañ ne nawet ndox a ko yor déedéet xays moo ko yor yàlla nee na wa yunazzilul xays maay wàcce xays moo yor secret bi nga xam ne lu mu laal bu waree saf kaani dana saf kaani walla mu wex walla mu saf suukar ci ndox moomu lay jóge de du jóge ci kii bi de du jóge ci kii bi ndax ndox moomu bu wàccul gàncax gi loo ci lekk du saf dara loolu la ne nag kooku mooy yonent bi dégg nga loolu dégg nga façon tagg boobu mu ne xaysun afaada mooy taw bi jëriñe ñu bari nag dañ koy firi ne taw rek waaye xays la te yàlla nee na boobu man rek a ko xam maa xam kañ lay wàcc maa xam nu ma koy wàcc waaye mu ne manistafaada lu mu doon xays ku xamul nooy jariñoo ci moom it doo jariñu ci moom da ngay sàkkoo jariñu rek waaw bu ko defee nag kon danoo war a yeesalaat sunu déggin ci xasida yi ndax defaruk àdduna ak alaaxira sëñ soo xasida fan yi danoo toog di waxtaan ma ne ko man de damaa gis sëñ Tuubaa bind yuhibbuni malaaikul baaxil karim li wajhihi ma falaaxin laa yarim man nag Mbàkke mu ngi toog nii ma toog ma ne ko man nag Mbàkke li ma jaaxal mooy malayka ak nit bokkuñu te sëñ Tuubaa nee na malayka yi dañ koo bëgg nit buy bëgg day ànd ak nitam ak desam ak i njuumteem moo tax sax léeg-léeg nga gis kuñ ne ak a bëgg sëñ Tuubaa waaye xaw ma woon ne ñeme naa def lii ah waaye bëgg gi kenn du ko werante waaye da ngay gis ku def loo xam ne moo tax nit ñi dañuy juum waaye may wax muy tudd sëñ Tuubaa lu tax mu def ni déedéet nit la am na lu nit di tey nag waaye am na lu mu dul tey njuum te nit foog mu koy def waaw léegi nag bu ko defee loolu mooy li ñu bëggoon rek ñu xam ko ñun ñëpp ñu xam ko ñun ñëpp ci xasaay yeesluwaat xoolaat xaside yi jàngataat ko jàngatu baat bu ne ñu jariñu ci buñ ko doon def tey jii benn xasida mun nañ ko jël murit yëpp yor ko ba déwén fan laa yemoon ma doon wax far jàdd noonu am na lu ma doon wax léegi de far sama xel sëñ Moustapha xasida waaw kay ngeen dee leen ma dellu si yéen it sëñ Moustapha ma ne ko malayka xaw ma nan lay bëgge te sëñ Tuubaa moo ne malayka yi dañ ko bëgg mu ne ma moo ko waxal boppam de moo ko waxal boppam de te xam nga ci caméra lay wax buñ ko tegalee mu xam ne moo ma ko wax mu ne moom nee na sëñ Tuubaa nee na malayka yi dañ ma bëgg te xam ma nit ñi bëgg ma lool te xamuñu ma nee na malayka yi dañ ma bëgg te xam ma lool xam nga amuñu bànneex moo tax kiiraay yi ñu war a bëggee sëñ Tuubaa yëpp ñoom day ne ci ñoom ndax xamuñu lu dul yàlla moo tax mu ne ma moo tax sëñ Tuubaa teg ci li wëcc yi ngir jëmmam malayka yi ñoom bëgguñu ko ngir nii ñuy def nga xam ne léeg-léeg nga gis ku jébbalu ngir permis la may faral di wax ci benn waxtaan ka àndoon nag doomam yóbbu ko ci benn sëñ xam naa sëñ bi ne ko dama bëgg mu jébbalu ci yow sëñ ba nangul ko njébbalam ba noppi waaye waa kër sëñ Tuubaa dañ leen a defar waaye baay bi mu ngi ànd ak doom ji ñaari baat yu mu wax rek ne sëñ bi moom daal fexeel ba mu am permis rek ñaanal ko rek sëñ bi woo sama benn xarit ne ko kii daf maa jaawaleeg sëñ diw ndax moom kay joxe permis yi xaritam la te mu ngi ciy wutal gars yi xam naa moom la dégg moo tax mu andi ko mu jébbu kenn koo laaj ndax xam na ma dong boobu ne ko sëñ ma gis la mu ñëw mu ne ko sëñ bi mooy kan mu wax ko turu kële mu ne ko du moom mu ne ko ay nga ne lan waaw ko sëñ boobu fu mu dëkk moom mu ne ko ñoo dend kër fii kaay ma woon la ko mu daal di tàll loxo ko
sëñ bi ñaanal ko mu jàll ca kooka xam nga loolu doomu aadama ci tuuteem moom mooy def loolu ndeysaan lu rëy ni sëñ Tuubaa nga dem di ko wuti ngir permis ak sëñ bi ni mu toll yëfi àdduna yooyu nga xam ne du dara waaw am na ñoo xam ne dañuy jébbalu ngir ne sëñ bi kat moom ñaanam dafa gaaw moom bu lañ gis naa daal mu bari boromi alal daal bàyyil ma dem ci moom rek yooyu yëpp bu mu tax kenn jébbalu nañu jébbalu li waj illaahi ngir jëmmi yàlla mag ñi nag booy laaj lan moo nu wuutale ak mag ñi loolu kese la mag ñi ñoom jëmmi yàlla rek a taxoon ñu jébbalu lu leen ca fekk nag fekk leen ci waaye ñoru leen loolu ñoru leen ñoom yàlla rek liñ doon wut moo tax mu ne nag malayka yi nag dañoo bëgg suñu borom te xam ko ñun ñu bëgg ko te umpale waaw sëriñ bi nag dafa bokk ci ay jikkoom yoo xam ne dañ ko war a roy mooy sëñ Tuubaa moom lu baax rek lislaam ak yàlla la ko yéene ko boppam sax sëñ Moussa Xasida nee na ma gis ngeen drill bii ñuy sol fekk dama ko laaj yan yëre la sëñ bi daan sol mu ne ma gis nga drill bii bokkoon na ci yim daan sol drill waaye du drill bu diis bi nag am na drill bu rafet boo xam ne marin yi ñoo koy sol mooy yu weex yooyu marin yi sol xam nga diis boobu buñ ko fóotee ba mu set buñ ci takkee garaat yeeg yooyu day rafet lool nga marin ñoo gën a rafet ci armée mu ne sëñ bi dafa am bis mu nekk Gabon ñoom ñu génn taxaw noonu di def cérémonie mu gis marin yi ni ñu rafete mu ne suñ borom piis bu mel ni nan nga ko mën a joxe ñii la weddi nii te joxoma ko ma jaamu la ci loolu képp nangu ko bàyyi ne piis bii daal man mi maa ko waroon sol di jaamu yàlla waaye lu rafete nii kenn waru koo jox ku weddi daa ne suñ borom yaa baax ba tagg ci suñ borom ci loolu ci maanaam li muy jël lu rafet jox ko bu yéeféer te du dara ci moom nee na waaye mujj na fu nekk nit jële na fa dëril andi ko te Moussa nee na ma mujj na sax juróom lañ ko ci ñawal ci bis bi waxtu wu ne mu sol benn nee na néeg bi muy waaje ngir dugg ci jàkk ji nee na fa lañ koy fa lañ koy tegale nii waxtu wu ne mu sol benn daal di soog a bëgg nag kii loolu mu gisoon mu rafet waaye dañ ko daa fóotal ba mu set wicc weex tal bu ko defee mu jël butéelu parfum sotte kooku yëpp waxtu wu ne ngir waaj jëm ci boroomam maanaam bàyyi xel yàlla jox ko li mu moom dafa baax yàlla loo ko gën a jox delloo li mu moom ndax boo ko joxul it dana ko mës a jël nga yàlla bu la joxee alal delloo ko dana ko jëlaat bu la joxee taar delloo ko lu may di ci tiitaru dana koy jël ko korom mun a waaye diwa mel nii lu mu la jox rek gaawal delloo ko ndax da koy jëlaat benn mu jekki-jekki ne ko kerset yóbbu nit ki yàlla na yàlla musal ci loolu wala mu jekki-jekki jël ko ñëpp di gis mu bàyyi ko fi kon xam nga loolu ñu la jox di roy sëñ Tuubaa ci loolu dafa baax loo gisati rek mu baax rek yéene ko suñu borom te xam ne moo ko moom de boo ko yéene moo ko moom boo ko yéenewul it moo ko moom gisoo mu ne li sëñ Mbóoj doon wax leen wa man nu am mirhu nu nag kisu fil xalqi afala ta'qiluuna képp ku ma bàyyi nga dund fi lu yàgg naa la soppi ba ñëpp naan xanaa kii du diw daane xanaa loolu rek war na leen doy xalaat alxuraan nag nit ñi moom dañ koy jàng gis naa keroog ci premier rajab bi fekk kër sëñ Moustapha laa ko doon séentoo mu def loo xam ne dama ne taalibe yëpp a ko war a dégg ba ñu xam ne ñun suñuy kilifa ña nga ca kanam di dox xaw ma nag ndax nun noo ngi leen di toppandoom déet ndax dama gis mu def loo xam ne lii wax dëgg yàlla keroog yéem na ma 5 million la teg nii jàngulu junni xasida ne ma doomi sëñ Tuubaa xaw ma kan moo ma ci gën a bëgg moo tax ma bëgg a boole njabootu sëñ bi junni alxuraan laa bëgg a wax junni kaamil daan ne kaamil bu ne junni laa ciy fay daan ne ma ku mokkalul alxuraan nag du dugg fii la fa nekkoon ëpp na 5 téeméeri dong ndax kër ga nam toll
mu séddale leen ko ci guddi gi ñun nag buñ noppee ci kaamil dañ naan lu waay man ci kaamil bi kon ñun sore nañu suñuy kilifa de bu ko defee nga gis li sëñ Daro doon wax nga gis koo xam ne moom centime lay joxe moom ci kaamil bi ba noppi naa alxuraan rek suñ tuwaa kay xoola kooku juróomi million ci génn guddi ba noppi ñu dugg ci oto bi maa ngi moom di dem di tax ma la koy nettali dama bëgg rek suñu pastif yokk waaye nettaliwuma ko ngir xar baax wala dara ñu dugg ci oto bi dem mu ne ma xanaa mënoo maa ñaanal guddi gu ne ma mën a jàngal sëñ Tuubaa junniy kaamil ma ne ko loolu nag di sëñ ma da ngeen ñu wan ne yéen a ñu raw nag ndax ñun suñu xel nag nekkul foofu nag junni kon nag nun nan waajaat de te nag wacc pastif yu suufe yi te liggéeyal sëñ bi bu wér ndax suñuy kilifa ña nga ca kanam ñoom di dem ña nga ca kanam ak kanam di dem te dañoo rawee lu bari nag maa ngi soog a xamoon li taxoon sëñ Saliou naan su ma doxee ba yàgg gëstu gisuma leen ma wëri leen ma ne ko nag nu wëri kat Mbàkke boo nu wurul du baax ndax nun ndekete ni suñu kilifa di doxew ñu noonu ñun te ñoom lañ bëgg a àndal ndekete moo tax mu ne damay dëpp daal di ñu suturaal ne bu ngeen ma jiitoo ñoo ne ko jiitu loolu kay da ngaa baax rek Mbàkke waaye jiitu la moom loolu moom waxinu ku jekk suñ borom mooy waxee noonu waaye jiitu la moom xel xalaatu ko ñoom dañuy jàngale fu ñu toll nanu góorgóorlu di jàpp njàngale mi bañ a yéemu wàññeendiku daanu bi ak yéemu bi ak yooyu daal nañ fexe bay jariñoo li suñu kilifa yi doon daal mu di ñu ñor ñu di ko gëstu def naa benn conférence jamono yi ci Sëñ Muntaxa discours bi mu njëkk a def man leen li wér te wóor mooy ñun dañuy jaawale ndekete ñun dañuy jóg rek di jàng yàlla ndekete yàlla kenn du jóg a jóg jàng àdduna ngay jëkk a jàng ndax boo ko jàngul boo amee yàlla it àdduna dana la ko xañaan dégg mu ne àdduna laa jëkk a jàng du déggoon ngeen ko fi neen ñu bari fàtt nañ discours boobu te yàggul àdduna la jëkk a jàng ndax àdduna soo ko jàngul dalay def moo tax Sëñ Tuubaa wooye Hamad Suleymaan bi sarfi an maziyaati kayma taxuuda zimaami li raziyaati danaa koy faral di wax di tooñ gars yi naan xasida Amad Suleymaan man leen bu leen Suleymaan jàppee Suleymaan la Suleymaan mooy jigéen ju màgget ju kereemu wut ay xef comme léegi ni defaru ba jekk ndekete moo gën a màgget ci àdduna nga séen ko rek ni ki ma doon wuta ngi Sëñ Tuubaa neen mooy àdduna waaw ne bu ngeen demee ba wéet nag ba mu sumeeku ba dindi xef yi dindi wey yi mu poose dégg nga dindi këfal gi dindi yooyu yëpp ngay gestu naan waaw ndekiti kii laa takk benn fanu bàmmeel lay wax noonu ku jàpp àdduna boo àggee benn fanu bàmmeel noonu lay mel ci yow ni ndaw soosu nga takk ko céetal ko def ci sa alal ba noppi mu sumeeku nga ne man de la ilaha illallah ndeg man lii laa takk moo tax mu ne bi sarfi an masiyaati kay ma taxaw de zimaami la rasiyaati moo tax nan góorgóorlu bu baax te roy Cheikh Ibra nan ko roy ndax moom moo nu mën a dimbali de nim ñu jàngale ak topp jàngal nu ak woy jàngal ñu pas-pas jàngal ñu yitte jàngal ñu bàyyee sa bopp ak sëriñ yooyu ci la njariñ nekk te daf nu ko sa ay yoon wane nu ko nu ne waxe ko nu ne ndax géej la Cheikh Ibra xam nga dañuy wax Sëñ Tuubaa géej la waaye Sëñ Tuubaa weesu na ay géej ak yooyu Cheikh Ibra mooy géej ndax fi ne ni kenn mënu ko xam te boo duggee ci biir Baye Fall bis bu seen nga gis fa jën woo xam ne mënoo koo lijjanti xam nga géej moom ba fii nuy waxee léeg-léeg mu génne loo xam ne kenn du xam lii lan la te boo duggoon kër Cheikh Ibra boo fa xuusee tuuti rek di nga fa gis koo xam ne dalay jaaxal lool doo xam kii ban xeetu nit la te ñu ngi ci biiram toog ñi xamul Cheikh Ibra nag ñoom mën nañooy wax ak def yëf waaye xam nga ku mel ni Baye Cheikh Ndaw xam nga ne kooku ñu ko xamul Sénégal bëriwul
waaye nee na bi ma amee juróom-ñaari at toll ni xale bi la ma wax ne boobu tànk bu ma dog ci mbedd xam nu borom tudd xam kuy ndeyam xam kuy baayam xam àjjana la jëm wala safara xam ñaata noo la noyyi xam ñaataa ko dese moom ma ko wax de man dégguma ko ci kenn. xam nga ne ñoom ñooy njuuma dëgg na ñooñu ñu ngi def ne sëñ bi kéemaan la waaye xoolal kooku te kooku jaamu Cheikh Ibra la du taalibu sëñ Tuubaa sax jotewul ci moom ci Cheikh Ibra la yam te man loolu waaw mu nee na ma dëkk bu ma dugg jinne yëpp laay waxtaanal jinne yëpp danaa leen woo waxtaan ak ñoom seenu caay-caay yëpp ñu wax ma ko la ñuy def xam naa ko xool loolu sëñ bi kon nag nañu xam ne ñun li ñu am sëñ Fallou mu baax mi wax na ko neen ko am lu kenn amul lam ca lum ci teg da ngay mel nu kenn melul loolu nag moo tëtic du jëkk li moom xam nañ ko am nañ lu kenn amul mel nu kenn melul mooy wax ji de foofu la mbir ma nekk de léeg-léeg ñu dégg suñu waxu kilifa ku ne di ko répété di wax rek takkaraar te yàlla xam na ne yow mi koy wax déggoo sax waaj waaw kon jërë ngeen jëf ñoo ngi leen di siyaare bu baax yàlla nañu yàlla may dégg ak topp te nangul na sunug taalibe yàlla nañu nangul sunug taalibe loolu rek am njëriñ waaw moo tax ma mujjee ci sëñ Fallou noonu ndax xam naa ne dafa xaw a xat te guddi na ñu xëy sëñ Fallou moom li may faral di wax rek maanaam waxtaan wi ñuy def ci moom dañoo wacc la ñu war a wax ci moom di wax kiimaan rek ay kiimaan rek la ñuy wax ci moom te moom kiimaan yooyu ba mu koy def dimbali nit ñee tax waaye ñu koy nettali taxul sëñ Fallou ci ñi gën a dëddu àdduna ci bi jaam ñi la bokk ci ñi gën a dëddu àdduna ci jaam ñi la bokk ci ñi ëpp nattu ci jaam ñi la bokk ci ñi gën a seey ci sëñ Tuubaa xam nga waxoon na ne ba ma ko jaayee njureel gi jëndi ko taalibe yi daa mujj ne loolu sax bëggatu ko léegi nag seey ci moom laa bëgg léegi bëggatuma sax doonu taalibe sëñ Fallou dem na ba ne bëggatul doon taalibe ci sëñ bi la bëgg moo taxit seey na ci moom de gis nga ko ni mu seeyee ci moom te kat ndekete seey ci sëñ bi mooy dëgg waaw seey ci sëñ bi nag mooy dëgg waaw nga xam ne maanaam boo dee seet tënk lu baax lépp sëñ Moussa jox na ma keroog ay xasay du rajab yoo xamante ni man mosuma ko dégg mosuma ko gis nga xam ne sëñ bi da ciy wax mbootum sëñ Fallou nga xam ne keroog laa ko mës a gis ndax gis naa xasida rajab yu ma téeméeri xasida waaye yooyu moom keroog laa ko mës a teg bët waaw nga xam ne yàlla nañu yàlla dolli tawfeex ci barke sëñ Fallou barke weer wi jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. wa inni u'iizuhaa bika wa zurriyatahaa mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin arrahmaani rrahiim maaliki yawmi ddiin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسوس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس محمد رسول الله والذين معه الشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل
كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه ليغز بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نونغلين دي نيو بو تedd bu sell bu mel ni ba sëriñ ba nuyu woon sëriñ Ibra Sarr Njaay nuyu boobu noo ngi ñaan ñu bokk dégloo ndax sëriñ bi lépp lu mu mës a fekk lislaam santaane ko defe na ca noo xam ne ba lislaam jógee ba léegi kenn mënu nuyoo rek sëñ Tuubaa ko dàqoon ñëpp nuyoo ndax ñun daan nuyoo bu ngeen ñu mayee te déglu de mu baax dama wax ni jigéen ñooñu kan mooy coow noonu ci jigéen ñi nuyoo laa ne rek assalaamu aleykum Sëriñ Tuubaa ko dàq ko yàlla bind dañu Sëriñ Ibra Sarr Njaay maa ngi lay nuyu boo xam ne mu ngi toll ni laylatul xadar toll ci guddi yi mas ngeen dégg nuyoo boobu ni laylatul xadar ëppee doole guddi yi nga xam ne xayrun min alfi shahri maa ngi lay nuyu bu toll noonu xoolal lim dugal lépp ci biir benn nuyoo dugal na ci darajee laylatul xadri dugal ci biir nuyoo bi tanazzalul malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa ndeke Sëñ Tuubaa bu la nuyoo loolu yëpp day tàbbi ci biir nuyoo boobu yàlla na nekk ci ñun ñoo ngi leen di ziyaare bu baax di leen sant bu baax di jëkk ci cant gi sang yu tedd yi fi teew te ñëw wuyu si Cheikh Moustapha moom Serigne Abdou Sakkour muy mbokkam yu tedd yi ak ñu baax ñi fi ñëw muy Serigne Mbaye Fall ak Serigne Assane Fall mu Serigne Modou Aminta Fall ak sunu sang bu tedd waaw moom laay bëgg a wax Serigne Souhaïbou Fall moom sëñ Mbàkke Fallum sëñ Modou Mbenda moom Cheikh Ibra noo ngi nuyu itam Baye Amsa Jaxate ngir delloo ko njukkal ak fàttaliku Serigne Hamsatu Jaxate lim doon ci sëñ Tuubaa di ñaan yàlla ñi fiy jàng xasida yëpp muy Serigne Pathé Mbaye ak sëñ Saliou Seck ak ñi fi waxtaan yëpp muy Serigne Diaw ak mbooleem ñi fi teew muy sëñ Nabil Gaaj ak Serigne Saliou Ndiaye mi nga xam ne moom moo jiite kuréelu Cheikh Ibra Fall bi fédération noo ngi nuyu ñëpp ba mu fàtte kenn di sant bu baax a baax ci ki ñuy tuddee bés bi mooy Cheikh Ibrahima Mbacké maam Thierno Birahim di sant bu baax ci ki ko tudde mooy Serigne Moustapha Fall ibnu Serigne Abdou Sakkour Fall di wax ne balaa ñuy dugg ci loolu dugg ci borom daaru man dama leen di wax ci tàmbali bi ne borom daarul Muxti li ma mën a wax ci digganteem ak Cheikh Ibra waxuma ne kenn mënu ko wax waaye ñi ko mën a wax bëriwul te dinaa leen wax li tax mooy Seydina Ousmane Mbacké Nourine
lim ma wax dama leen di jox tegtal ngir wan leen ne bés bi bésub borom daaru la waaye bés bu am ci lislaam bésub Cerno Birahim lu baax lu nit def ci lislaam borom daaru nga ko defal te dinaa leen wax li tax waxuma ko pour jay kenn nag ndax man laajuma kenn dara damay wax ne li sëñ Moustapha def jamono bii ak taalibe dafa rafle xàjjale ci biir kër yi bari yàq bi bari ku wéet duufal sa bopp suufeel ñi ci def te kenn ku ne duuf nga kenn ku ne am nga lu doy am waaye suufeel keneen nag la sëriñ bi bëggul tëkkali it sëriñ bi bëgg ko dendale ay seex it sëriñ bi bëgg ko sëriñ bi lu mu bëgg ñu xam ne moom kenn la fa dara nekk moo ko fa def te ci yàlla la ko jëlee def foofu mu jeex Cheikh Ibra nee na loolu moo tax dama leen di wax ne leen Cheikh Ibra nee na taalibe day yor jikkoy naaru góor xameewul borom ak kañ ko abal ko war ci kawam te toog ni nga war a toogee rek mu yóbbu la dëkk ba nga bëgg a dem nañu dellu si taalibe googu sëñ Moustapha li mu def daf ñu jàngal ne borom daaru soo ko xasee tudd xanaa xamuloon ne tudd nga yoonu murit yépp te sëñ Tuubaa ko wax dégg ngeen ko samay waxtaan nee na boo tuddee Cerno ku sant Mbàkke tudd nga maa ngi leen di jox lii ci télévision la jëm ma bëgg ngeen déglu waxtaan bu baax Serigne Abdou Cissé mooy adjoint au maire Parcelles Assainies fan yi daje nañu di waxtaan maa ngi moom déglu ngeen ci Cheikh Ibra ak borom daaru mu ne ma sëñ Maxtaar yaa ngi fàttaliku ba ñu bokkee tëdd maag yow Daaru Muti ci kër Seydina Ousmane ma ne ko maa ngi koy fàttaliku kay mu ne te sëñ Ousmane dugg ci fajar gi ci néeg télévision laay waxee de ko weddi demal nga laaj ko ne ma sëñ Maxtaar Abdou Cissé ngi dégg keneen a ngi dégg mu ne ma biig de Cheikh Ibra yàgg na fii lool billahi wallahi taala bii Cheikh Ibra Fall yàgg na fii lool xam nga lu ko fi andi mu ne ko déedéet mu ne fu nitam fanaan yor na kattan goo xam ne fu nitam fanaan dana ñëw tiim ko ci guddi gi balaa bët set ni àdduna toll sëñ Ousmane ma ko wax ne ma taxaw na fii lu yàgg di la xool laaj leen ko Abdou Cissé moom Seydina Ousmane mooy adjoint au maire Parcelles Assainies ñëw naa nuyu ko benn guddi moom Seydina Ousmane lii Paate Mbaay def léegi di sikkar am ñuy sikkar ci àllu Daaru Musti bi ngelaw li di àndi sikkar si man nuyu ko ci guddi gi mu ne ma sëñ Maxtaar ma wuyu ko mu ne ma dégg nga ñoo ñu sikkar moom Seydina Ousmane ma ne ko waaw dégg naa koy mu ne ma maag yow ñoo ñooy suñu waa kër maag yow waa kër Cheikh Ibra Fall lañu sama waa kër nag waa kër Cerno lañu kon Cerno ak Cheikh Ibra Fall li ñu séq dongo yu ndaw yi xamuñu ko te dañ ko te loolu lu ko gën a xóot am na te kii muy wax doomi borom Daaru Muxti la ma bëgg ñu teelu bu baax te déglu bu baax li kenn ku baax kii doon wax sànq naan ak sëñ ki doon jàng wolofal yi sama waa ji ah sëñ Matar li mu doon wax sànq nan fexe ba jële fi dara ndax bàyyi Cheikh Fall xattaaba toog naa mu nettali ne man mii di wax ak yéen ca Daaru Xudus ànd na mag Serigne Touba topp ci ginnaawam ci kër gu mag ngeen may ñu te dégloo rek duggaguma ci waxtaan wi damay def lu mel ni kii rek ba ñu xam tur wi lu ko waral ak kan mooy borom daaru mu ne ànd na maag Baye Cheikh laa ko dégg ci làmmiñam de mu ne ànd na maag Serigne Touba topp ci ginnaawam
muy dox ba mu yàgg loo xam ne musumaa gis mu def ko musumi ay dàllam moom sëñ Touba nee na ma jël sama ñaari baaraam roof ko ci dàll yi topp ci moom ñu dox ba mu yàgg mu ne ma tegal ma teg dàll yi sëñ Touba sol ko déglu leen baax li may wax de nee na mu ne ma li ma def de xanaa jaaxal na la Baye Cheikh ne ma ne cell mu ne ma Cerno laa doon wormaal noonu moo tax ma summi samay dàll dama koy jub suñu borom ne ma li nga bëggul lu dul moom muy alxuraan mooy jëmm ji toog wormaal ko suñu borom moo ma ne naa summi samay dàll wormaal Cerno kon kooku ku ko tuddee bés ne la wóor ne def nga lu neex Sëriñ Tuubaa gis nga ku mës a jóg dem ci borom daaru man sëñ Ousmane wax na ma lu bari ci borom daaru ku mës a jóg jëm si ci borom daaru xam nga lu mu lay wax te bokk ci kër Sëriñ Tuubaa borom daaru danaan la def nga loo xamante ne tey ji mbigum Sëriñ Tuubaa bu ko gën a kawe amul tey ku jëm si ci man rek Sëriñ Tuubaa bég na ci yow Cheikh Abdou Lahad sunu gaynde googu nee na yoonu murit li ma ci def lépp ci ñaari kàddu yu ma dégg ci borom daaru la Cheikh Abdou Lahad nee na dama ko siyaare ji mu téye ma fa ay fan nee na bi ma demee ba ñibbi borom daaru ne ma xaalis bi bari na fi su ma la ko joxee day jeex koom mi bari na fi waaye Cheikh Abdou Lahad naa la jox yóbbal boo xam ne moo ëpp doole ci yóbbal xam nga sa baay lu mu ëppale ñëpp a nee na mën na ko déedéet mu ne ma jom ak fit ne ko ku yàlla bind sa baay ko ëpp jom moo ko ëpp fit Cheikh Abdou Lahad nee na keroog laa jël ñaar yooyu fasuma yéene tàggoog moom ba fekki Sëñ Tuubaa ne lu ma def ci jom ak fit laa ko def kon kii ñu tuddee bés bi moom rek buñ ko tuddee woon bés bi ñu ñëw toog ñu ne borom daaru lañ tuddee bés bi rek ñëpp jugaat dem na la wóor ne am nañ li ñu bëgg lépp ndax Sëñ Tuubaa nee na borom daaru Ceerno suñ borom may na la daraja bu toll ni bu jaam ñëpp maase woon di jaamu yàlla ba yàlla gërëm leen nga taxaw ne ko bu ci kenn texe kenn du texe man nee lu ma sëñ bi de sëñ bee ko wax ne ko bu jaam ñëpp mooyeen yàlla ba suñ borom mere leen soo taxawee ne ko jéggal leen mu jéggal leen kon kooku sëñ Moustapha li mu def xam na noo ngi ko ci sant bu baax a baax a baax a baax di ñaan barke borom daaru muuti wàcc ci ñun ñëpp te gindi ko ci Sëriñ Tuubaa ak cër bi mu am ci Sëriñ Tuubaa yàlla na cër boobu defar suñu lépp àdduna ak alaaxira ndax sëñ Moustapha lool rek la ci jublu ñu dellu ci taalibe gu jëkk ga dund taalibe gu jëkk ga bañ a dund taalibe parparloo ak taalibe settantal ak taalibe kii moo gën kii gënul kii ku ñu gis rek te xam ne sëriñ bee def ci moom nan fexe ba jëriñu ci moom kon loolu defe naa mooy muxaddima bi may jëkk andi mu mel ni nag sànq dama doon am lu ma doon xalaat balaa may jëm ci waxtaan wi mooy sëñ Moustapha xam nga dafa am loo xam ne lu yëngu rek ñu ne dogalu yàlla la waaye Fall am na loo xam ne du dogalu yàlla de jikko la sëñ Moustapha yàlla dogal nit ñi bëgg ko dëgg la déet mbëggeel gi li ci ëpp jikko la ndax dañ ne olof moo ne ku tukki kenn nammu la déglu leen baax li may wax ku tukki kenn nammu la jóge ci dëkk tukki ñëpp naa yàlla bu mu dellusi ak ku wopp kenn seetiwu la mbaa yéen a ngi dégg li may wax
ku wopp kenn seetiwu la nga xam ne ku tëdd këram mu ngi naan yàlla bu mu jóg rek ci damiram ndax bu jógee sonal ñëpp ak ku xewle kenn dikkut ak ku deele kenn jaalewu la mag ñi dañ ne lii moom du dogalu yàlla jikko la ko woote ñëpp ñëw jikko la ndax bu dee yàllay kese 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 la ku ne mën nga ko wuti feneen kenn ku nekk koo xamul noo koy def nim la dafa tax sëñ Moustapha mii ñu bare nim leen defa tax xamuñu nuñ koy def moo tax bu wootee foofu ñu ñëw kon nañu teggat nañu taxale jikko ak dogalu yàlla léeg-léeg sa jikko yóbbale loo xam ne ñi la bëgg sëlëm naan la yàllaa ko dogal te yàlla dogalu ko sa jikko moo tax loolu dal la nañ koy ràññeetle nañu ràññeetle li jikko di teg nit sëñ Moustapha li ko suñ borom may macha allah li ko jikkoom couleur moo ko ëpp te waxoon naa leen ci ay jotaay ne leen moom mii suñuy nopp waruma ko wax ba mu gënee jamono lu suñu Abdou Sakkoor wax waxoon naa leen ci benn waxtaan ne leen bari na koy wax ci sëñ Abdou Sakkoor te gisoo ko man nag am naa ayu bis ci benn kër ak moom ak sëñ Cheikh Fall Baye Góor saa bu xëyee day toog ñii bàyyam moom nii sëñ Cheikh Fall toog nii ñun ñu toog nii muy wax sëñ Cheikh Fall di wax may dégg waaw kon su ma yarul it xam naa lu ma mën a wax ci sëñ Abdou Sakkoor lu wér bu ko defee ñun ñëpp ñu maase di jariñu ci li nga xam ne moom lañu kilifa yi jox bi mu gënee jamono sëñ Abdou Sakkoor daf ne kii laay mujj am ci doom kii laay mujj am ci doom sama mag ju baax ja nag sëñ Modou Moustapha Fall dama ko tudde woon doom yàlla weddi ko léegi nag kii tudde naa ko sëñ Modou Moustapha Fall incha allah dana fi toog dana fi yàgg dana liggéey yàlla nañ ko ànd ak moom na ñëpp ne moom liggéey boobu yàlla na ko fi yàlla saxal nu fa kattanal ko kattanal nu ba kàddu baayam googee ñu bokk ko jëf ak moom ci barke Cheikh Ibra jamono nag dafa toll foo xam ne fokk ñuy dajaloo di fàttali nit ñi lan mooy ak taalibe te ak taalibe buñ koy waxtaanee Cheikh Ibra tax ndax bañ ku la gën lu dal iblis moo ko teg bañ a nangu ku la gën it jamono ji lu dal nit moo ko teg ndax wax naa koo bokkal jàngoro ku nekk bu jàngoro dee faat nit yàlla ñu ci yàlla musal jàngoro jooju bu dee faate ma bëgg ñu fàttaliku ak taalibe dundaat taalibe ak Cheikh Ibra Fall ndax ak murit buñ la laajatee ci alxuraan ban aaya mooy ak murit aaya yi melal saxaaba yëpp ak murit la doon wane aaya yi melal saxaaba yi ak murit la doon wane daa am ko wax sànq fii ne turandoom sëñ Moustapha sëñ Mouhamadou Moustapha Fall yow yaa ko wax turandoom sëñ Mouhamadou Moustapha Fall daa waxoon ci diggante taalibeeg sëriñ Baye Matar Ndiaye nee nan sëñ Moustapha Fall daa waxoon ne ànd ak man bu ko kenn tiitaru sëñ Moustapha Fall nee na ànd ak man bu ko kenn tiitaroo dama bëgg ngeen déglu li may wax nee na ànd ak man yombul ndimbalu yàlla la daal di wax ne man Moustapha ki ñu tuddee sëñ Moustapha mi man Moustapha
képp koo xam ne yaakaar na ma di ma liggéeyal Moustapha Fall nee na bu ñu daggee sa yaram sama deret mooy génn gars yi loolu muy sëriñ de sëriñ dëgg boo ko liggéeyalee dëgg te mu mat li mu mat deret ji daw ci yaramam mooy daw sa yaram yow taalibe waxuma ay leer de deret ji daw ci yaramam mooy daw sa yaram kon Cheikh Ibra xam alxuraan jekko alxuraan xam ni ñuy defaree nit xam ni ñuy dimbalee nit moo tax la gën a mën a yàqal nit la Cheikh Ibra tënk def ko benn say tuddi ko ak taalibe tuddi ko ak murid damay waxtaan ak Serigne Moustapha Xasida fan ñu yàlla na ko fi yàlla yàggal mu ne ma dafa am naar bu ñëw ci Serigne Touba naar bi ci Cheikh Ibra la bëgg a jëm waaye ñemewul sëriñ bi te loolu bari na ci dongo yi léegi de ñoo xam ne garmbaas yi ñuy wax ak li ñuy def yépp Cheikh Ibra lañ ci jëm ak Baye Fall te ñoom maa ngi leen di xamal ne Baye Fall yi ñoom matul ñu leen sax mbindaan ci wàllu yàlla léeg-léeg ngay xeeb nit fekk moom buggut sax ku koy tudd di la tudd te yaa ngi defe ne yaa ko kawe te loolu moo dal ñu bari ci Baye Fall Baye Fall yi bari na ku leen di xeeb te ñoom bugguñu sax doon yow loolu laa leen bëgg a wax ne leen damay waxtaan ak sëñ Moustapha Xasida mu ne ma daa am naar bu ñëw ci sëriñ bi ne ko xanaa Cheikh Ibra Faty de sa taalibe la sëriñ bi ne ko kooku de sa taalibe mu ne ko xanaa Cheikh Anta de sa taalibe la mu ne kooku de sa taalibe mu ne ko xanaa sëriñ Massamba sa taalibe la mu ne ko kooku de sa taalibe naar bi ne tekk ba mu yàgg ne ko Ibra Fall nag sëriñ Moustapha Xasida ne ma sëriñ bi joxoñ ko baaram bi ne ko mën nga ndox mu ne déedéet sëñ bi ne ko yemal foofu gannaaw mënoo ndox ah mën ndox yombul gaa yi mën ndox yombul xam ngeen lu tax ndox ba mu dalee rey ay mool ak léegi ñaata at la te ñoo xam ne fii la ñuy juddoo ñu sang leen ci dex gi ba ñuy am ñaari juróom-benni fan ñu dëkk ci ba am ñeen fukki guddi mu xëy rey leen man ndox yombul de ay wolof laa leen wax te sëñ bi ne ko ne ndax mën nga ndox rek mu ne déedéet sëñ bi ne ko kon yemal foofu gaañ ku toll ni Cheikh Mountakha bu waxee ne Baye Fall ba gën a xeebu ci Baye Fall yi moo ma gënal sama jëmm ji ko amati jom di nga bàyyi Baye Fall nañ waxante dëgg de nit ñi ñu ñàkk jom lañ ko am jom ku toll noonu wax loolu ci Cheikh Ibra nga jaaraat ci suuf di am leneen lay wax amoo jom tey tekki woo dara te sëñ Cheikh Xadim moom Serif Assane nee na ma ku ciy génne ku ciy jéem a génne Cheikh Ibra ku ne yow moom yaa ci bokkul xamoon ngeen ne mandarga mi ñi xamee ko bokkul ci sëriñ bi doonoo dara ci moom mooy kuy génn jéem a génn Cheikh Ibra ci yoon ku ko ciy jéem a génne yow moomu yaa ci bokkul ndax teraanga ji yàlla defal Serigne Touba ñëpp ñi ciy tedd te koo gis buy wax defe ne leneen a ko teral te loolu jikko Iblis la Iblis moo waxoon haza lazi karamta alayya yàlla kii moo tax ngay jël kii ndox ak ban bii di aadama moom ngay jël di ko teg sama kaw daal di wax nag li tax ñàkkuk taalibe bi bari keroog la ko Iblis wax te booba dara xewagul Iblis wax ñàkkuk taalibe dégg ngeen li ma leen di wax alxuraan mooy murit xam ngeen lan mooy murit dëgg-dëgg mooy inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan murit dëgg mooy ki të seytaane ba am ngërëmal yàlla waaye fekk àggagoo ci nag xamagoo foo jëm de sëñ Moustapha Xasida damay waxtaan ak moom fan yee ma ne ko damaa gis maa ngi ñëw ci loolu sëriñ Tuubaa bind yuhibbuni malaa'ikul baaxil karim li wajhihi maa falaaxin laa yarim
sëñ bi joxe ay pom rek jarul wax da ngay joxe rek ah joxe pom lu ciy wax bokke da ngay diglu dégg nga yuhibbuni malaa'ikul baaxil karim sëñ Tuubaa ne malayka yi dañ maa bëgg li wàcc yi ngir jëmmi yàlla maa falaaxin laa yëreen dañ ko booleeg mbégte mudul deñ ma ne ko man Mbàkke damaa xamul bëggug nit xam naa ko waaye bëggug malayka laa xamul nan la malayka di bëgge mu ne ma sëñ Tuubaa moo wax ne malayka yi seenu bëgg ci man ak bëggug nit ñi li leen wutale mooy nit ñi dañ maa bëgg te xamuñu ma malayka yi bëgg ma te xam ma xam nga lu tax nit ñi xamuñu sëriñ bi bés bu set nga xam loo xamul woon ci moom ah Pape Malick koo xam ne bés bu set nga xam loo xamul woon ci moom te di nga xamaat loo xamul woon ci moom di nga fi bàyyi ko nit ñi xam loo xamul woon kooku nit du ko xam waaye nee na malayka yi ñoom dañ maa bëgg te xam ma nit ñi nag bëgg ma te xamuñu ahaza lazi karamta alayya Iblis daa wax suñu borom ne ko kii nga bëgg jël tëral ko sama kaw daal di wax nag la in axartani ila yawmi alqiyamati la axtani kan zuriyatuhu ila xalila xalil boobu nag la ñuy daw di wuti ñun dégg nga sëñ Sall mu ne suñu borom ginnaaw Iblis ginnaaw aadama mi moo tax nga génn ma ci sa yërmande soo ma fi bàyyee ba bis pinc kon moom am na doole de moom xam na ne ba yowmal xiyaam du dee te jaamu yàlla képp la li may faral di wax rek benn daanukat nee na ma man wax yi nga wax yëpp ba ma ci gën a neex mooy li nga ne iblis ku xëy muslu ko gaay ñi ku xëy muslu iblis ndax mooy yàlla ab jaam dong la waaye ci ku yàlla jóg sa digganteeg moom dootoo ko dolli te du yàlla te boo wëlbatikoo ne maa ngi làqu ci ginnaaw Serigne Touba ab naafiq taxaw fee naan la xaraam shirk nangu nañu ku muslu iblis ndax ragal lorom waaye nanguwuñu ko barkeelu ci Serigne Touba ndax bari jariñoo ma bëgg leen laaj lan moo nekk ci ñooñu lan moo nekk ci ñooñu bañ ne Serigne Touba du jariñ kenn bëgg laa yóbbu ci tawhid maa ngi leen di wax ne gis nga bari na saay-saay yoo xam ne ci tawhid la ñuy naxee nit ñi dama ne tey foog ma wax ko fii ndax koo ci gis boo waxee baaxu sëriñ bi mu naan la dellu leen ci yàlla naan dalay jéem a booleeg yàlla dellu leen ci yàlla li ngeen di wax yàlla rek a ko yeyoo nangam di wax te fekk na kat moom ci boppam la la bëgg a jëme bari na ku taxaw fii ci télévision bi naan jaamu ji leen yàlla di ngeen wéet ba defe ne yàlla yéen rek la bind te ndaw su mu wéetal dootoo ko dolli nañ waxante dëgg de gaay ku mu wéetal dootoo ko dolli yow te mu ngi naa gaay wéetal leen yàlla te fu mu wéetee def loo xamante ne li kenn musu koo gis moo tax Iblis daal di wax suñu borom ne ko gis nga jaam ñii danaa leen jaxase ñun ñëpp ay sëtam sëtu Aadama danaa leen jaxase ba ñun néew ci mucc léegi nag kuréel bu néew boobu nag moom la sëñ Tuubaa di lijjanti si ilaa xalila daa bëgg ngeen déglu baax li may wax xam-xam laay wax ilaa xalilan jooju la axtani kan zuriyatuhu ilaa xalila danaa jaxase ay sëtam ba mu des ñu néew sëñ Tuubaa nag ñëw ci ngir sowe ñu néew ñooñu te ñu néew ñooñu mooy ñiy dox ci taalibe te yaakaar sëriñ bi illaa xalila waaye bi mu nee ñi néew ñooñu suñ borom da ko ne xaala fazhab fa man tabi'aka minhum fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfuura aca doxal Iblis génnal képp ku la topp moo ko yow jahannama ngeen jëm waaye nag li ma bëgg a wax nag ci laa bëgg a jëm nii nag loolu moo nu yàqal ak taalibe te Cheikh Ibra ñëw bëgg noo dimbaliwaat
ndax suñ borom moo digal moo ne Iblis déglu leen lii may wax moom moo ko wax de léegi li ma lay fayee mooy lii wastafziz man istata'ta minhum bi sawtika gars yi nañ def ndànk maa ngi ñëw nag ci Cheikh Ibrahima yooyu yëpp waaye dama bëgg ñu recentré waat suñu bopp xoolaat lan mooy ak taalibe xool ni nu ko alxuraan waxe woon wastafziz man istata'ta yow Iblis koo mën a réeral ko jaxase ko bi sawte ko ci sa baat nañ taxaw foofu ñu bari ci ñun ñii li yàq seenu taalibe mooy seen làmmiñ li leen di yàqal mooy lu ñu dégg ci làmmiñ mu jóge ci làmmiñ ba ci réseaux sociaux yi li ñu yàqal lu bari ci la ñuy jóge ndax làmmiñ li muy yàqal nit dafa bari te ab taalibe du boyal làmmiñam lu ko neex wax te léegi bu dara jógee doo am kilifa da ngay daal di jóg wax lu la neex ci saasi bu sëriñ bi diglee nga jóg wax lu la neex ci ndigal la man dégg naa ko Cheikh Sidil Muxtaar wax ne dellu leen ca tool ya mu jël rajo Sénégal moo tax ñun murit nañ defaat ndànk de te royaat Cheikh Ibra kooku jël rajo Sénégal ak télé Sénégal ne man de Cheikh Sidil Muxtaar nee na nañ dellu ci tool yi waaye man Ndakaarooy samay tool ba noppi nay gi nekk léegi ci doomu aadama yi dafa xaw a yéeme allazina yabxaluuna wa yaamuruuna naasa bil buxli léegi da ngay gis murit buy digle nay déglu leen baax li may wax murit boo xam ne bu ndigal jógee moom mooy wax li tax nit ñi dootuñu sawar ci suuf la koy wax de xam nga nuñ koy waxe benn waaye Cheikh Sidil Muxtaar daf ne day def juróom-ñaari sooroon benn murit jékki-jékki daan ne waaye sëñ bi nag moom it nag te moo bàyyi juróom yi rek waaye juróom-ñaari sooroon moom itam loolu dafa bees dafa seer nag moom itamit ñu bari naan ko waaw wax nga dëgg de jumaa ji sax buñ ci ñu nay naan ko jumaa ji sax buñ ci yokkee juróom-ñaar du rafet xam nga li ñu bañ ku leen sas waaw ma bëgg ñu yeewu ci suñu bopp fi mu nekk nii li ñuy yàqal dafa bari te dama bëgg ñëpp dégg ko te Cheikh Ibra bu ñu ñëwee di ñu jàngal ak taalibe lii la doon bañ mu dal ba noppi képp koo xamante ne kii yaa ngi wax di woy di fecc daanaka la Cheikh Ibra waxoon ci gisul murid yaay doon xaritu ñëpp waaye nag yàlla dafa xereñ de gis nga woykat yi ak fecckat yi bés bu set aaya alxuraan la leen yàlla di wax loo xamul ngeen lool xam nga lu muy bañ ku ne suñ borom dégguma woon aaya bi moo tax da leen di fekk fa ñuy fecce da leen di fekk fa ñuy fecce ne rappeurs yi wax leen ak nit ñi koy yàlla rappeur bi jóg muuru takk bopp bi di dox di ngarale tànk yi naan du moom kenn du kenn du moom rekk la ma ne waaw yàlla a ngi leen di xaar du moom kenn du moom rekk la ab rappeur ñëw taxaw ne la niiw bi laa tudd nga fàtte dee te tàccu nga ko jox ko alal mu lekk dem te mu ne la niiw bi laa tudd waaw am na dégg naa ci ko tudde boppam nit dof ma ne gis nga kooku nag fi mu nekk nii nag mooy yee nit ñi nag koo taxaw ci kanamam doo xam nit la wala dof la gis nga actualité li ñuy wër nii dee ci xool di ci jàng sa taalibe bi sëñ Moustapha mii li tax mu woonu bëgg nu jëriñu rek a tax loolu képp a tax de waaye leneen taxul moo tax ñuy waxee nii ci jotaayam ñu bañ defe ne autoglorification ak glorifier kenn moonu tax a jóg maanaam ñëw di teggante di gërëmante di waxante ba mu tas ñun ñëpp ñu dem te doo fi jëlee dara dégg nga am na ci jamono yee ca woykat yooyu ku tudde woon boppam benn tur man leen léegi ñu tëj ko de
ndax tur wi moom ku ko tudd war ñu laa bàyyi ngay dox waaye ci kaso bi la mujj de kon biisal ismu fu suux ab taalibe du yàq ay tur sax gisuloo fi mu nekk ni boo demee Touba ñi tudd sëñ Suye bu nuñ leen di wooye sooy xam nga yii yëpp nag nit ñaa ngi koy xeeb waaye maa ngeen di wax loo xam ne lii wallaahi nañ ko moytandiku ñi tudd sëñ Abdou Lahad nuñ leen di wooye waaye laata dafa baax laata yàlla la joo xam ne mu ngi ci alxuraan laat baaxul Abdullahil Ahad wala nga ne Abdul Ahad ñi tudd sëñ Moustapha nuñ leen di wooye Tafa wala Taf wala Muus ah da ngay xool façon da ngay xool Serigne Touba tur yooyu ñu ko fonk ñu yàq ko lépp te ñun murit yi ñoo koy wax danoo war di waxtaane lii de kilifa yi boo déggee ñuy woo nit Mahmoudan nuñ leen di wooye ñu tudd Mahmoudan nuñ leen di wooye sëñ dan luy dan te ñun ñëpp maase nañ ko wax mu ne sëñ danay sama sëriñ dan du tur Mahmoudan tur yonent bi Iblis loolu moo koy def ngir yàq tur yi maa ngi ñëw nag digal nañu nay soppi loolu ñu suñuy tur ba noppi nag yëpp loolu suñuy kilifa ah gars yi li may wax nag xam naa ne boo demee dana am waaju rocc ku naan moom ñu ngi ko waxtaan loo mënuy xas waaw sëñ bi bu nuy woo bëgg noo jëriñata tey Cheikh Fall Baye góor nee na koo gis aw yoon lay laaj te koo ci teg mu mer bu ko defee ñu bàyyi xel réseaux sociaux yi internet nañ ko wattandiku ndax am na ci lu baax waaye bari na lu bon nañ ko wattandiku bu baax a baax a baax a baax ndax bés bu set nga gis ko wax ci internet kàddu goo xam ne wallaahi bu feeñoon wax turam ne man mi maa wax lii du yendu moom bakkanam keroog lay yendu léeg-léeg nga dégg ñu jël aw saaga teg ko ci koo xamante ni kii yow mi ko déglu sax danga naan man maa tooñ sama bopp man mi ko déglu kon kaddu yi dafa bari réseaux sociaux yi ci la bokk moo tax mu ne ko bi sawtika wa xaylika ak waruwaay wa rijlika ak sa tànk dama koy tënk rek wa sharikhum fi lamwali wal awlaad yow Iblis suñ borom ne ko na nga jaxasoog nit ñi ci seeni alal lay tax alal di jëriñ nit yëpp ci digganteem ak boroomam na nga fexe ba tere leen na nga fexe ba tere leen ko buñ génneti asaka buñ sawarati ci àddiya te jullit de ñaar yooyu bu ci sawarul xaw ma fu mu jëm mu ne ko wa sharikum fil amwaali na nga jaxasoog ñoom di leen weddiloo yàlla ci seen alal kenn ku ci nekk alal ji mu am bu mu xam sax ndax leew na wala leewut bu mu ko mën a sax wax ba noppi nag wa idhum wala walaadu ak seen doom yi jullit yëpp duggal ci seenu biir njaboot nangu seeni doom ba yàlla du ci am benn cër te Cheikh Ibra nee na ci gës mu murid doo am doom ci yàlla mukk lu dul nga joxe doom ngir yàlla te nit ñi joxeetuñ doom ngir yàlla gisoo tarbiya ak yooyu sax ñu bari dañ ko xeewil jàpp ne sax doonatul lu ñu war a def te Cheikh Ibra nee na lépp loo bëgg na nga fekk la ci yàlla jox nga delloowaat ko ca ngay amee loolu dëgg-dëgg nee na boo joxewul doom ngir yàlla doo am doom fa yàlla mukk doom ju am ngërëmal yàlla doo ko am nee na boo joxewul alal ngir yàlla doo am alal fa yàlla mukk kon mu ne ko tamit wa idhum wa maa ya'iduhum sheytaan ila ghurur na nga leen di dig nag te li nga leen di dig yëpp na doon ay war kenn ku ci nekk nay def ay projet di séentu loo xam ne dara du ci am kon loolu
dañ ko war a bàyyi xel dama ko tënk noonu mbëmbëstal ko rek ñu jàll boo ko defee nag sëñ Abdou Sakkoor mii ñuy waxtaane wax naa leen ne leen nit la ku ñeme dëgg te nit ñi li ñu gën a bañ léegi mooy dëgg kon sëñ Abdou Sakkoor buñ koy defal bés na nit ñi delluwaat ci bëgg dëgg bëggal ko sa bopp bëggal ko koo gis kenn musul taxaw ci kanamam wax lu dul dëgg te newu la waxoo dëgg ay wor la gënoon a bañ sàcc nag waxee su ko rambaaj waxee su ko sëñ Abdou Sakkoor ba ñi ko xam ñëpp xam nañ ne boo teewee ci kanamam di wax waxi rambaaj lam la cay tegal ci ngay xëyee dootoo ko wax ca ngay jóge dootoo ko wax jikko yooyu lañu war a roy ba noppi xam ak mbokk maanaam sëñ Abdou Sakkoor xamoon na Sénégal xam boo xam ne maanaam kuñ gis nga bu la waxee noo sant boo ko waxee rek foo dëkk nga wax ko rek dana la wax sa bokk yëpp te nit ku xam boppam la ku gëm Cheikh Ibra la ku gëm Serigne Touba la ku bañ lu bon la ku dëggu la ku yaatu la ku tabe la woon ku bari jom la woon kooku jeexoon na ki yàlla la man am na ci doomi Serigne Assane yi ku ma wax ne ma man mii ma ne ko waaw mu ne ma wax dëgg yàlla sama baay Abdou Sakkoor de yóbbu na ma ci pays yàlla yoo xamante ni góoru musuma faa yóbbu ah jàpp loxo nit nag yóbbu ko ba ci boromam moo ci gaawal kon yàlla nañ ko am ci barkeb sëñ Moustapha mii nga xam ne moom lañ fekk si ci bés bi ñun ñëpp nañ maase roy jikko yooyu ba noppi fonk ay bokkam ba noppi fonk addiya am na benn bés mu woote am ko ne wax dëgg yàlla faal man de damaa yéene mais Abdou Sakkoor ne ko bu ma fi kenn tuddal yéene kese moom xam nga léegi am na murit yoo xam ne bu ñu sasee bu rëy dañ naan déet loo mën defe rek loo mënul nga yéene waa ji ñëw ne sëñ Abdou Sakkoor damaa yéene Abdou Sakkoor ne ko bu ma fi kenn wax waxi yéene yoom kenn ëpp ko yéene waaye du ngénte mukk woy leen ma yoom foo ko fekk danan bu ma jàppee ndaw si loolu yéene la rek waaye doo dem ngénte mukk mooy murit boo xam ne bii luñ la wax sëñ Abdou Sakkoor ne ko bu ma kenn tuddal yéene da ngay def kay ba sa doole jeex nga yéene waaye ñu santaane nga yéene rek te bari na ci ñun ñii ne ah gars yi yéene leen rek waaw yóbbaale ma waaw mu ngoog fasaale ak yóbbaale waaw kon bari na yu mel noonu yu mu daan wax am na ku ñu mës a woote waa kat Cheikh Ibra ñu mën a jàngale lañu dama bëgg gars yi li ma leen di faral di wax ci bande yi ngeen di ko déglu Cheikh Ibra mooy muccu jamono ji billaahi wallahi taalaahi ku bëgg a mucc melaw Cheikh Ibra nga yor ndax sëñ Mor Mbaye Cissé siyaare naa ko mu ne ma buntu buum yi jëm ci yàlla yëpp dagg nañu benn dematul duma fenal sëñ Mor benn dematu ci benn buum laa gis muy dem muy ak njébbal waaye buum yëpp yàlla delloo na ko buum yëpp yàlla delloo na ko nee na buumu njébbal rek laa gis muy dem kon jébbalu te tegu ci yoon te xam lu njébbal te di ko doxee dafa am solo am na koo xam ne kii dañu woote woon demul gis sëriñam ab Baay Faal la di sëñ Cheikh Khady Gueye bëgg ko àndil ak ceytaane xam nga ak taalibe ak ceytaane bokkuñ waaw kay jërëjëf ak taalibe soo ci dugalee ak ceytaane rek xamal ne doonatoo taalibe ndax ñaar yi mu mënta ànd doon seytaane su mag doon taalibe bu mat
munta nekk dégg ngeen ni ma wax te nit ñi léegi xam nga lu ñu bëgg doon seytaane su mat sëkk doon taalibe bu mat sëkk ñu leen di woowe murid saadix te lu seytaane di santaane ñoo ko dàq woote carrière waa ji demul gis sëñ ci xadigee rek di ko jëkkantu sëñ mu ne ko ah yow lu tax ñëwoo ci ndigal li rek mu bënn bët yi di jooy sëñ ci xadigee di ko déglu rek muy jooy rek di yëkkat rek xam nga gaa yi buñ la bëggee jommal rek dañuy jooy ñu naan ndeysaan sëñ ci xadigee ne ko man xaw ma yaa war a jooy xaw ma maa war a jooy mais dana xam ne kii mooy kilifaam dégg nga ni mu ko wax kilifa day mat kilifa mu ne ko xaw ma yaa war a jooy xaw ma maa war a jooy man li nga xam ne bu bés pinci man lañ lay laaj te lu ma santaane doo ko def lu ma lay layee ëllëg bàyyi ma jooy ba noppi man li nga xam ne yàlla damay taxawal di ma la laaj di ma xam lu may tontu balaa ngay jooy dañ may bàyyi ma jooy ne ko maa war a jooy de waaye waroo jooy dégg nga kooku xam-xam bi mu yor ak ni mu xóote koo xam ne yow lañ koy laaj ëllëg loo ko sant du ko def ba noppi bu la gisee tàmbale bënn bët yi di jooy yooyu dañ ko war a wax gis nga fi mu nekk nii baaxu sëriñ bi ñëpp ko xam maanaam doole sëriñ bi ñëpp ko xam waaye la cay mayee dara fokk nu xuus ci Seex Ibra fokk nu xuus ci Seex Ibra ngir xam ne moom moo nu mën a dimbali tey ak ëllëg waaw wallaahi dafa am benn xale dafa dégg maanaam Cheikh Ibra nee na fu waay yem yaa fa yemale sa bopp mu dem jënd téere bu cher ci téere tubaab yi di ko jàng ba gis tubaab ba ne kenn ku ne ci ñun xelam fi mu jàpp ne xelam fa la war a yem kenn ku ne xelam fa mu jàpp ne fa la xelam war a yem xelam du ko weesu mukk mu dellu cinéma ah man de la nga doon wax ci Cheikh Ibra tubaab bi wax na ko mooy fu waay yem yaa fa yemale sa bopp ma ne ko tooñ nga ma nag ndax waxi Cheikh Ibra bu ma ko dëggaleele waxi tubaab ma wax la ci Cheikh Ibra nga denc ko ba gis tubaab mu wax nga soog a ne dëgg la mu ne ma sëñ bi da ngay neex a waxal it ma ne ko yow mi yaa neexu la waxal ndax waxi Cheikh Ibra ëpp na waxi tubaab ëpp na waxi naar du seen morom sax te it bu ñu bëggee defaru tey ak ëllëg moom la ñuy déglu message la nag bu may jàllale nit ñi defe ne dama ko wax ngir xër déedéet waa kër Cheikh Ibra lépp luy jëriñ nit tey ak ëllëg wane nañ ci loo xam ne kenn fekku leen ci wane nañ ci loo xam ne kenn fekku leen ci bu ko defee ñu góorgóorlu ñun ñëpp ci ak taalibe góorgóorlu ñun ñëpp ci dooni murit yu dëggal wattandiku lépp lu ñu xeeñ ak taalibe bari na koy wax te fekk na sa digganteeg sëriñ bi dara leeragu ci yàlla nañ ci yàlla mu sëñ Moustapha Xasida dama ko laaj ne ko waaw sëñ bi sëñ Tuubaa mas naa wan nit lu mu àttanul mu ne ma waaw mu ne ma waaw wan na nit lu mu àttanul ba tàyyi de ma ne ko loo waral mu wan nit lu mu àttanul loola di ko lor mu ne ma dafa fekk kooku jàpp ci moom lu mu warta jàpp nañu seet la ñuy jàpp ci sëñ bi de Cheikh Ibra Fall li sëñ bi waxoon sëñ Tuubaa dane borom menn xel mooy lan ñu ne ko ku am benn bët mu ne déedéet loolu benn bët rek la xaw ma lu ko yóbbu ci xel nit dana yor benn bët ëpp xel ci réew mu dëkk olof mu dof mi naa borom menn xel Cheikh Ibra ne borom menn xel kenn laa ci xam sëñ Tuubaa nee na borom menn xel kenn laa ci xam ci àdduna muy Ibra Fall daan ne moom de moom laa gis déglu leen li may wax moom de moom laa gis xelam du jàpp lu dul man moo tax sànq ma wax ne Cheikh Ibra gëmul malayka lañ ko jox yorul gëmul nit moo tax nit kuñ koy tëkkaleen ñu ngi lay nax